Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek ci yoonu jub rek. Wa
kon ci tënk rek ndax xataayu waxtu wi ak it tàngoor wi bëgg nu jotaay bi yàgg ki ñu jox kàddu mooy sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Abibu ci turu njabootu sëriñ Abibu yëpp kon nu maase diglu ko bu baax. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa alihi wa sahbihi wa jamihi tabiin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi fi teew yépp ci njiital sëriñ Moustapha moom sëñ Abdul Xaadir mu teew fi teewal fi alxalifatul am di taifatil muridiya sëriñ Muhammadul Muntaxa xafisahullah wa raxaa. ñoo ngi leen di nuyu ci turu njabootu sëriñ Abibu te sëriñ Basiiru Roqaya toog ni sama wet
toog fi toogal fi sëriñ Seexuna ak njaboot gépp ñi ngi leen di nuyu lu bari nuyoo bu tedd nuyoo buñ génn ci seen gën jaa xóoti xol di sant nag sun borom bu baax ci tawféex ji munu tawféexale ak cër bu mag bii munu cëral muy cërub liimaan ak lislaam ak linsaan ci gannaaw rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam mu tànnal nu Sayxul Xadim muy sunu jëwriñ ci liggéey bi nu fas yéene topp ci gannaawam di wéye ay ndigalam di moytandi ko ay tereem te sax ci di ko liggéeyal ba ba nuy dajeek sunu borom kon ñoo ngi leen di sant bu baax cedd goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem gannaaw bu nu santee sunu borom ba noppi gannaaw loolu itam cant gi ñu jiital sëriñ Muhammadul Muntaqa moom mi nga xam ne mooy borom bërëb bi mooy borom dëkk bi moo wuutu jamono yii nu tollu sëriñ Tuubaa ci njaboot gi ñun ñëpp ñu jox ko seen bopp du déglu ay kàddoom ndigal lii itam moo ko joxe ci coobareel boppam muy tàmbuli liggéey bii nu bëgg a tàmbuli danañ ci leeral tuuti bu soobee yàlla waaye bala noo jàll nuy sant itam mboolem mbokk yi nga xam ne dagg nañ seen yi te dikk teew fi ànd koog nun mënee su ta tudd ñëpp waaye bàyyiwunu kenn ñu jógee Ndakaaru ak ñu jógee Touba ak ñu jógee Daaru Muxti ak mboolem mbokk yi nga xam ne bàyyi ko nañ ci gox goxaan ni ñu teew fi ànd ak nun liggéey bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal sunu borom ba defal nu paju aajo ci daje bii nu daje ak liggéey bii nu sumb parce que yéen liggéey sunu borom muy ci toolub lislaam kon loolu noo ngi leen ko jottale bu baax amaa lu jëm ci liggéey bi nag noonu yi ma leen ko waxee sëriñ Alaaji Mbakke mii ci sama wet moom laa def muy jëwriñu liggéey bi danaa nekk fii nag féete ko fi di ko jàppale ci taxawaayub liggéey bi ak di ko jàppale ci itam ànd ko entrepreneur bi yore liggéey bi muy Alaaji Mbay Sey moom itam dana jël kàddu waaye ànd ko ñu ngi ko seqal ñëpp waaye nag moom laa teg liggéey bi ci loxoom lii dama ko ci wut waaye lépp ci loxoom la nekk nu ànd ko njabootu kër gépp nag muy ku góor ak ku jigéen parce que yéene liggéeyal sëriñ Abibu ci toolub sëriñ Touba moom waaye ci toolub sëriñ Basiiru moom mi nga xam ne moo indi woon sëriñ Abibu ci dëkk bii te jamono yooyu muy jamono yu jafe mu def ci lu yéeme lu kiimaane loo xam ne ci moom laa ko jëkkee gis ci moom laa ko mujjee gis itam sanc dëkk bi ba mu toll ni mu toll lépp di ay taalibe ma ko njabootam kër gi mu fi defaroon boppam ay waa këram nekk ca mu génn kër ga jox ko sëñ Abibu loolu yi ñi ko teg bët bëriwul waaye te loolu la sëñ Basiiru defoon te booba dëkk bi nu nekk moo ko moom seq ko kenn ndax moo ko gor moo ko sanc indi fi ay taalibeem indi fi njabootam ba noppi wëlbati ku def loolu yi te ba mu koy def boobu amu fi geneen kër am na te gannaaw bi toog na lu mat fukki at door a sanc kër gii nga xam ne moom bi mu koy sanc sama kanam la muy fii sëñ Muntaxa nekk tey loolu nag di lu rëy ci sëñ bi waaye noonu mu rëy ci sëñ bi itam noonu la rëy ci njaboot gi bàyyi nañ ko xel bu baax moo tax daara ji moom la ko fi indee woon ak jàkka ji ñu fas ko yéene nag diirub na ngi fi nag di ko jëmmat suñ kem kattan daara ji moom noppi na jo alxuraan ji noppi na jo xam-xam ji noppi na lu ci nekk ña nga ci liggéey suñ kem kattan léegi nag mu des jàkka ji itam xam nañ ne jàkka yi sëñ Basiiru ndax moo ko naaloon moo ko rëdd moo ko tàmbali jox dongaam bu ñuy wax Maxtaar Kan loolu sëñ Basiiru sëñ Muntaxa mi moo ma ko wax mu sàkket ko ba mu noppee daje na fekk sëñ Basiiru sëñ Abibu ci biir jàkka ji wax sëñ bu ne ko lii de aw naal la muy nii ñu ko sàkket ndax booba foofu la jamono toll waaye nag dana doon jàkka kon waxam jooje tey mel na suñu borom agsi na ko tey jii loolu la njaboot gi am fas yéene jëmmal loolu te xam ne sëñ Abibu sëñ Basiiru defal na ko teraanga joo xam ne lu mu ko defal doyul lu mu ko ci jox ci njukkal xeeb na ko njaboot gi xeeb nañ ko moo tax lépp luñ yaakaar ne luy sagal dëkk bi la wala lu koy taalal la ñoom summi ko nañ fas yéene jeexal seen dund ca loolee kon loolu moo doon kàddu yi nga xam ne danaa ko jiite leneen li ci des dama koy teg ci loxol sëriñ Alaaji Mbàkke moom miy jëwriñu liggéey bi li ci mat a wax ak li ci mat a leeral lépp dana leen ko leeral bu soobee assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu yi sëriñ bi jeexale la ñuy safe suñ kàddu mooy di
yeesalaat nuyoo bi ak siyaare bi di ko teg ci loxol sëriñ bi ngi di sëriñ Moustapha di ko jégglu ci waxtu wi ak tàngaay wi ak waxtu yu mu dox waaye di xam leen it nag loolu seenub liggéey la kon ak cant lay doon waaye ab soññee it lay doon ni ko sëriñ ba si waxee ak ni mu ko leerale daanaka li ma ci mën a dolli du bari mooy fii barab bii barabu sëriñ Mouhamadul Bachir la jëkk nun ñi sunu juddu li fi indi woon sëriñ Abibu ni ko sëriñ Basiiru waxee it booba dëkk bi dëkk bu mag la mat nab dëkk ñi fi nekk ñëpp it di ak njabootam di ay taalibeem mu génn kërug boppam gi te ba muy génn dafa wax njaboot gi ne leen dara bu ñu ko génnee ci seen néegi bopp yi ba ci soxna yi sax néegu boppam bii nga xam ne moom mooy néegu sëñ Basiiru bi ba mu koy génn la fa nekkoon ca ay bagage lépp fa la ko bàyyi jox ko sëriñ Abibu te boobu amu fi kërug boppam taalibeem bu mag bu ñu daan wax sëñ Modou Xumma moom la waxoon ne ko defaral ma ab néeg ci kër gi bu ma ñëwee di fa wàcc diir bu yàgg ci liñ ñu ko nettalee diir bu yàgg ci la doog a santaane ñu defal ko fi kër gi booba taalibeem bu muy wax Maxtaar Kan la wax ne ko fa kër sëñ Abibu nga yem ca sowwu natt fa téeméeri meetar muy penc ma nga nattaat fa yeneen téeméeri meetar defal ma ko muy sama kër nga ngeen sàkket ko kon ni ko sëriñ Basiiru waxee teraanga jooju yi nga xam ne sëriñ Basiiru yëkkati na ko teg ko ci loxol sëriñ Abibu te booba jamono melutoon nii sëriñ Abibu ci ak mu jëm bi mu demee ba xam ne mënatu fee nekk lenn ci njaboot gi it nekkatuñ fi mbooleem nun ñi mu jur ku ci ne daa nga dégg muy mettiitlu kër gu ma sëriñ Basiiru jox ak nam ma ko joxe muy ràpp loolu metti na ma lool daana àgg ci wax ne ku ma fa nekkal ci yéen de danaa ko jàppale ci zahir ak ci baatin kon dafa mel ne alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ Basiiru mii mu nisiiroon ci moom loolu mu ci nisiir duppee ko sëriñ Basiiru ba suñ borom xiir ko ci mu dellusiwaat ci barab bi waaye dellusiwaat fii it nag ak njaboot gépp suñ borom defit la nga xam ne moom la ko fi sëriñ Basiiru andee woon muy daara ji sëriñ Basiiru muy dox ci jéego yu am solo ndax kenn na tëblewut ne jamono yi fi sëriñ Abibu di nekk booba ci Sénégal daara yi gën a mag la bokk wala bokk ci yoonu murit ndax mënoo xool ci biir yoon wi genn kër ci këri kilifa yi guddul ñoo xam ne seenu njaboot ñëwoon nañ fii ci barab bi di fi sàkku ci xam-xam waaye muy loo xam ne booba am na fi te suñ borom yi defoon ci barke ci ndigalul sëriñ bi loolee nag fa tabaarakallaahu sëriñ Basiiru mi taxaw ci taxawaay yu rafet ba fii muy wax ak yéen daara jaa ngeen di jàkkaar lool daaray alxuraan jaa ngi dox daaray xam-xam ji mi ngi dox mu mel ne kon boo ngeen déggee ñu naan dañ fi taxawal jumaa ji taxawaluñ ko fi ngir njabootu sëriñ Abibu dafa mel ne dañoo yëg ne sëriñ Abibu ameel na sëriñ Basiiru njukkal lu rëy te njukkalul lislaam lu ci gën a màgg jumaa gisuñ ko te ñu mu wóor nañu bu fi sëriñ Abibu nekkoon dana bokk ci ay ndisiiram mu taxawal fi jumaa waaye bu ko fi dee taxawal it jëmmi sëñ Basiiroo tax mu di ko fi taxawal ci loolu ci la sëriñ bi dem ci sëriñ Muhammadul Muntaxa def tàggu ko defar plan bi won ko sëriñ bi xool plan bi ba mel nam ko bëggee mu ne ko lii ànd naa ci jox naa la ci ndigal bis bii moo ko jàppal wax ko ne ko bu ñu àggee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar nañ ko tàmbali waaye njabootu sëñ Abibu gépp yi di yëg ne teraanga la joo xam ne dañ ko am yéene dellool ko sëriñ Abibu sëriñ Basiiru ndax teraanga yi lislaam ju ci gën a màgg jumaa xamoon ko waaye bu ñu xamoon lu ko gën a màgg yi danañ ko def kon képp koo xam ne mbokk nga wala ngay ab xarit wala ngay ku aju ci kër gi ak foofu mën a ajoo bul jàpp ne liggéey bii liggéeyub sëriñ Basiiru déedéet liggéeyub sëriñ Abibu la boo xam ne dañoo jàpp ne bu nekkoon ci kaw suuf moom moo koy jiite di ko liggéeyal sëñ Basiiru ndax fii ci dëkk bi mu fi nekkee moom sëñ Abibu tooli àllarba yi sëñ Basiiru yi fi daan nekk da ci daan demal boppam dawu ca yebal kenn bu xëyee mooy demal boppam jiite mbooloo ma ñuy liggéey kon jumaa ji ñuy tàmbali nii na ñëpp seere ne jëf la joo xam ne dañoo am yéene jëfal ko
sëñ Abibu mu delloo ko sëñ Basiru mu njukkalam liñ ci fas yéene tam naal ko ci insha allah yàlla na nu ci yàlla suñu borom yóbbu bu àggee lépp dañ koy jébbal Cheikh Mouhamadul Muntaxa te du doon jébbal goo xam ne da nga koy jox caabi ji ba noppi di xaar mu la delloowaat la ko jébbal lay doon goo xam ne lu mu ca jëfandikoo bu boobaa sañ na ko neex na ko ndax àlla la ma loolu ku xam pas-pas bi nga xam ne moom la sëñ Abibu doon doxee di ko doxee ak njabootu sëñ Tuubaa gépp waaye di ko doxee ak sëñ Basiru mii nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne féetale nañ ko moom ak moom xam ne foofii la nekkoon foofii mu nekkoon nag njaboot gi li ñuy néew doole foofu la seen pas-pas nekk foofu lañ fa si yéene nekk it kon lii sëriñ Basiru wax dénkunu liggéey bi aw tur rekk la waaye na ngeen xam ne yéen njaboot gi ak yéen xarit yi ak yéen bokk yi ak yéen wëllër yi na ngeen xam ne liggéey bi liggéeyu sëriñ Abibu koo xam ne bu sëriñ Abibu teewoon nga am pas-pasu jëflanteeg moom ngir la nga jàpp ne lebal na la ko ci ay taranga na nga xam ne liggéeyu sëriñ Abibu ngi nii mii ma leen ko waxee dara toxuwu ci mooy jëf la joo xam ne sëriñ Abibu lañ koy liggéeyal mu di ko delloo sëñ Basiru njukkal ci jox gi mu ko joxoon dëkk bi ak ni mu ko joxee woon te sàkku ci kilifa yi ak fuñ fi mën a nekkee nañu xam lii njabootu sëñ Abibu fii lañ nekk na sëñ Abibu meloon ak sëriñ Basiru seen kàttan ak seen man-man xëy na ak gujja waaye njaboot gi foofu fii lañ bëgg a nekk duñu réeroog Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi ne ci boppu njaboot gi ab sebre lépp lu ñu nekk dana ko yëg fu ñu nekk it moo leen fa bàyyi foofu la pas-pasub taalibe yi kër gi nekk di ci soññ suñ bopp nag ci liggéey bi di ko tàmbalee ci sama jëmi bopp ji waaye di ci soññ képp koo xam ne ci kër gi nga bokk nañ fexe ba rikkiwaay liggéey bi buñ ko tàmbalee ci kàttanug suñ borom ak tawfeexam ak ndimbalam bu mu taxaw bu mu laal suuf jooju suñu mun taxaw doon wax nañ ci góorgóorlu ba bu mu taxaw ba keroog ñu koy jébal caabi ji di sàkku ci kilifa yi yéen ñëpp na ngeen ko ñaanal ba liggéey bii na bokk ci liggéey yi suñ borom gërëm daray adduna wala daray ñistal wala dara loo xam ne yàlla taxa koo jóg bañ cee tàbbi lépp nekk xaalisan li wacc ci ñu def ko ngir liggéeyal ko lislaam waaye def ko ngir mii ma ko waxee njukkóolale ko sëriñ Mouhamadul Muntaxa di sant ñëpp nag kàddu yi gudd gàtt lii rekk la ab soññee la ak ko fàttali daara jaa ngi nii noppi na daara jullit ñëpp la ba fii ñu muy wax ak yow sëñ Bass ni mu ciy doxee amul kenn koo xam ne da nga ko wax ne ko dama fee bëgg andi sama doom mu ne la xaaral ba ngoon wala xaaral ba suba saa soo jekkee mu ne la jekk na loolu mooy li nga xam ne moo indi woon sëñ Abibu ci dëkk bi njaboot gi it loolu moo leen fi bàyyi jàkka ji nag moom jàkkay sëñ Muntaxa dañ ko koy liggéeyal loolu na ko ñëpp xam waaye di ci soññ ñëpp nag képp koo xam ne def lu baax wala jëfal ngir yàlla wala jëf ngir sëriñ bi sa itte la ab liggéeyee ngi nii boo xam ne jàpp nañ ne lu ci waaye def ngir jëmmi yàlla ji suñu borom dana ko nangu di ñaan bu baax nag sëriñ Basiru mii it ngeen ñaanalal nu ko ndax ñun amuñu lu dul sëriñ Abibu te am xëyam am ngontam lépp sagub sëriñ Abibu la kon nan nu ko ñaanalal suñu borom bàyyi ko fi te tëbb ko kattan waaye foofu mu nekk it njaboot gépp foofu lañ nekk muy ñu góor ñi muy ñu jigéen ñi muy ñu mag ñi muy ñu ndaw ñi lu baax lañ bëgguñu leneen amuñu beneen soxla ci lu dul loolu mboolem bokk yi nga xam ne ñoom la sëriñ Abibu nekkaloon ci dëkk bi seenu njaboot wuutu leen fi kàddu gi ñuy wax nañ xam ne kenn jiituwu leen ci ku ci mel ne sama maam sëñ Daam Jóob mi nga xam ne bi ñu fi nekkee ñun moo nu yoroon di ñu jàngal alxuraan ak njabootam am nañ yéene jël ci wàcc ci dëkk bi kon nañ xam ne liggéey bi seenu liggéey sëriñ Abdou Fadi bi mu fi nekkee sëriñ Abdou Rahman Baye Ibrahima Sey mii ak Baye Cheikh Kan mii mënuma leen lim bu ma leen limee sax man na maa juum waaye ñoom ñëpp daal nañ xam ne liggéey bi du liggéeyub sëñ Bass mii sëñ Bass moo ne ci bopp bi tàmbali ko waaye seenub liggéey ñoom ndax lépp lu taaral dëkk bi ndamul sëriñ Muntaxa la di ndamul sëñ Basiru di loo xam ne am naa firnde ju leer naa ñu ci ne sëñ Basiru wax na ne dëkk bi sëñ mag bi jëf moo ko digaloon man ji wax sëñ Muntaxa ne ko man de ma defa ne sa xalaati bopp la mu ne ko sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko digaloon kon ndigalul sëñ Tuubaa ku ne xam na ne ku ca jàpp day dem ku ca jàpp yi day dem kon ñun ñëpp nañu maa sa jàpp ci xam ne mooy suñu war def kon sëñ Basiru yow mi nga xam ne yaa fi nekk di jëwriñu sëñ Basiru mii liggéey baa ngi nii ci sa loxo xëy na dëgg la man nañ ma koo jox ci seen pas-pas ak seen yéene ndax ëpp ñu ma ci yéene mën nañu ci ëpp man waaye yow mi yaa fi nekk na nga xam ne yaay jëwriñu sëñ Basiru yaay jëwriñu liggéey bi luñ ciy def du la ump luñ ciy def it du la génn waaw
waa tund wi it koo ci xam ne war na koo yëg na ko yëg ndax jumaa moom yàllaa ko moom kenn moomu ko kuñ ko mën a moomale it dañ la ko dara jaale waaye la ñu fay def moom jëmmi yàllaa ko tax ñu di ko def ku ci def saw ñaq it na nga xam ne ci téeru yàlla te néegu yàlla nga ko def yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngi wax de ku tabaxale yàlla ab néeg doonte bu toll ne néegu jargooñ la suñ borom fay ko ab néeg ci aljanna te ab néegu aljanna moom ku ne bëgg na ko ci noonu kon daana dégg sëriñ bi bu mu wax ne jëf ju baax boo rombee ñu di ko jëf bul ne mënumaa jëf lépp tay naa caa tàbbi déedéet nee na lu mën a doon ci jëf ju baax boo ca tàbbalee saw ñaq suñ borom buy fay du jël tuyaaba ji di leen ko séddale kenn ku ne dalay fay tuyaabay jëf jëpp jumaa ji ñu tàmbali ku ci tàbbal sa dërëm bu ëllëgee suñ borom buy génne tuyaaba ja du jël tuyaabay jenn jumaa di ko séddale mbooloo bi déedéet kenn ku ne ci nun bu sa pas-pas ak sa yéene dëggoo dalay fay tuyaabay ku mel ne ku tabax jumaa booba ci jàng ab kaamil la ma ko doon misaal ne ma boo rombee ab kaamil bu ñu wàcce bu ca xeeb wen kayit doog cay jàng ndax bu ëllëgee suñ borom tuyaabay ab kaamil bu mat la cay fay jëfi yàlla yépp it noonu la mel kon li ci des lépp mën naa ko bàyyi ci loxol sëñ Basiiru ñi moo nu fi nekkal sëñ Bas mii di ko sant guddi di ko sant bëccëg sëñ ko sama la koy seeraloo nee na ma sëñ Bas mii du dugg ci dara te du wax na ci ak moom lu aju ci dëkk bi sant na ko gërëm na ko lu aju ci tool yeeg lu aju ci donga yeeg lépp loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin ndax booleeg sëñ Basiiru ak sëñ Abibu la woon ndax wóor na ma ne ñoom ñaar bu ñu fi nekkoon noonu la ñu fi nekkee sëñ Muntaxa it bi ko sëñ Basiiru di yebal fii da ko ne demal nga taxawu sëñ Abibu loolu moo ko delloosiwaat ci dëkk bi moom sëñ Muntaxa kon seenu nekk fi ci dëkk bi xàmmeewuñ ko ak sunu nekk lépp suuxat ko rek lañ ci jublu waaye sàkkuk moomeel wala sàkkuk baat wala sàkku ay taalibe bàyyi wunu fi andi wunu fi na ngeen xam ne daal ci seen gannaaw lañ fas yéene wéy la fi mag ñi defoo it loolu lañ fas yéene wéyal kon lu aju ci liggéey bi ni ma ko soññee waa kër sëñ Abibu noonu laa ko soññee waa kër sëñ Basiiru yi da nga xam ne liggéey bi seedub liggéey la lu ci waaye mën a def ci lu baax na ko wóor ne ci toolub lislaam la ko def suñu borom la ko defal suñu borom la ko defal suñu borom am na fay kon noo ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi sëriñ bi noo ngi jéggalu bu baax yaakaar ji sëriñ bi am ci nun bokk yi am ko ci nun ba tax lu toll nii lu rëy nii ñu wax ne dañoo bëgg ma jiital leen ko na ngeen nu ci ñaanal fasal nu ci ba nin ko waxee yéenee ko noonu suñu borom àggalee ko noonu dara yi àdduna wala seytaane bañ ci am wàll lépp dëppoo bëggug sëriñ bi ñu am ci ngërëmal suñu borom di jégg lu baax ci kàddu yi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëñ Alxaaji yi kon ñu jox sëñ maam Cerno ci kàddu sëñ Muntaxa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وسلم الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sëriñ Moustapha ñu ngi lay nuyu bu baax la siyaare bu baax a baax la dalal jàmm bu baax di la sant bu baax a baax ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi fi teew xamale ko ci sëriñ Basiiru Roqe ñu toog sëriñ Basiiru Faati ak mboolem njaboot gi njabootu suñu yëpp ak njabootu bokk yëpp ñu fi teew mu xam ñu jógee Daaru Muxti wala ñu jógee Daaru Salaam ba feneen yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa Touba Mboul ci seen bopp itam ñoom ñëpp di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci li wër dëkk bi te ñëw fi fekk si liggéey bu rëy bu sell bu tedd bi di jaajëfal sëñ Moustapha bu baax nag di fàttaliku rek ndax lu baax moom day yokk saa su nekk te mbir bu ko yàlla dangoo saa yu nekk mandarga yi dañ fay des jàkka ji nga xam ne moom la ñuy defar tey di ko tàmbali ñu ko sëñ kàddu yi waxe sëñ Bas wax ko sëñ Alaaji wax ko sëñ Basiiru naa loolu ko jox ko matar ke mu sakket ko ñu ànd di fi julli di yërëb ñu di fi nekk foofu ku ne sëñ na faa seenu barke waaye la muy barkeel lépp keroog bi ko sëñ Muntaxa yeesale def ko tabax moom ko tabaxee ba àggal sa way juru tedd wa Cheikh Abdoul Qadir la woo mu ñëw fii mu ubbi ko julli ko ñaan fi bokk yi kon liggéey boobee sa jataay bii tey jataay waa ko sa bii dafay tegtale rek ci ne liggéey bu ñu nangu la moo waral barkeel ba mën a agsi fii tey ñu di fi naar diinu fi naar tey ñaan yàlla mu àgg ci jàmm
di rafetlu kàddu yi nga xam ne yëpp sëñ Bass wax na ko nag ak sëñ Alaaji daanaka mën na su ci teg dara man awma leen ma ci mën a teg lu weesu rek sante ko yàlla ndax ñun suñu bopp xëy na ni ñu mën a waxee ci kàddu sëñ Muntaxa noonu la ñu amee sañ-sañ ci wax ci kàddu si Ayib ndax moo nu meññ ñii ñëpp di suñuy kilifa di suñuy nijaay wala ñuy suñuy maam ci wet ga ca des kon ñun li ñu mën a waxee ci tur sëñ Muntaxa mënoon nañoo wax ci seen tur sëñ Ayib bu itam alhamdulilahi rabbil alamin defe naa ne képp koo xam ne juddoo na ci kër gi soow yaakaar naa diiru mi dafa nekk moo joxe saw tur moo la tudd moo la joxu tur kon nag defe naa ñun sëñ Ayib bu am nañ ci cër boo xam ne maanaam duñ nangu kenn ëpp nañu ci ab cër ba tax na nag kon liggéey bi dañ koy ànd ak yéen rek def ko muy suñu liggéey li nga xam ne la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha defee ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ne xam na ne liggéey moom liggéey bi yàlla fu mu ko fekk kenn du ko ci man kenn du ko ci jiitu te defe naa ne def na ci àllam te fas na yéen di wéy di ci def àllam di ci dugal kàddoom te liggéey boobu itam ñu xam ne rek wax ngeen ko tudd ci wàgg sëñ bu tudd ci wàgg sëñ Bass waaye liggéey bi mooy yoon wépp képp koo xam ne mën nga ko am loo ci mën a def fas yéene doon ci yow liggéey bi yàlla mën nga koo ñëw def ko ci liggéey bi ndax séenu nañ ci barke am nañ ci yaakaar am nañ ci yàqin sax ne barke la ndax ña ko seqoon ña ko tàmbali woon ña fi doon nekkoon ña fi doon jaamu yàlla loolu moo tax ñu am nañ ci yaakaar bu baax a baax kon mënuñu lu dul sant ndax ñooñu seen ànd ba dafa rafetoon yàgg na rafet na ndax gannaaw Cheikh Moustapha defe naa la sëñ bu jógee Daaru Rahman ñëw fii la ko fi indit defe naa ne kóllëre la gannaaw bokk gannaaw ak taalibe doon caa topp mu fonk sëñ Bassir fonk loolu nag naam waaye sëñ Ayib it ku ne xam na ne yàlla dañ koo xamoon ci taalibe te loolu moo doon yitteem Assane Ndiaye nett na ma fii ne ma sëñ Bassir ne la ci biir kër gi yónni ma di ko wooyi bi ma dikkee woo ko bàggal samp sama xel dafa samp aw xelam topp ci man ba damaa mujj taxaw dellu gannaaw bi ma dikkee ci sëriñ bi dafa mel ne sëriñ bi daf koo xam ne ma mbàyyi boobu bundu xat mbaa yàkkamti woo ko mag boo ko yónnee da nga koy teel loolu kon dafay tegtale rek ci kër ci sëñ Ayib bi jóge na fii fekk ko tiib yóbbaale kooru ngàtt nga sëñ bi jox ko ndékki mu ndékki bañ ko laajee lu tax dafa wax ne dama doon làmbatu waaye lii moom daj la loolu tax ma def kon sëñ Ayib bu jëkk taalibe rek lañ ko xam sëñ bi nekk na fii weer woo xam ne dafay nekk di xaar am ceebu mag ñi di ko ganale ñu fi nekkoon ñëpp sëñ Modou Xuma sëñ Abdoulaye Diop Mor Xëri Balla ak ñu fi nekkoon ñu di ko ganale ñu togg di indi kenn ku ne la nga mën nga di ko def di rey gàtt ñi di rey ganaar mais benn bis moo xëy ne ko nee leen nañ bàyyi ngan googu yi gan lañ mën a ganale waaye ku dëkk kenn mënu ko ganale boo demee nee la ñuy togg ci seen kër yi nañ koy indi ndax gan ñi fii ñëw di ci manti barkeel nee na kaw suñu Ayib ndigal loolu moo ko ci jëkk jafe ba tax ñu ci man koo def di togg mbuum ngóor bu ñu kukk di ko yët sëñ bi waaye nee na bis ba mu ko jëkkee def ci la sëñ bi daal ngir gërëm ko ca loole kon loolu sëñ Ayib bu ak taalibe kenn mënu koo xayma fa mu ko àggale it kenn mënu ko fa àggale kon tey gëm nañ ne bu fi nekkoon tey liggéey bi moo koy def moo koy jiite dëgg la moom njukkalu sëñ Bassir bu fi nekkoon njukkali ko waaye yéen itam njukkal ngeen ko alhamdulilah rabbil alamin ndax taxawaay bi rafet na xalaat bi sell na yéen ji rafet ne wax ji rafet na kon sant nañ bu baax yàlla na yàlla mottali ko ci jàmm yàlla na yàlla àggale ko bañ toogaat fii di ko julli ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñun ñëpp ñu yëkkati caabi ji teg ci loxoom te noonu ngeen ko wax di demee noonu yàlla na ko yàlla def ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah. amiin jërëjëf suñu maam Diorno ana suñ mbay suñ mbay sëy entrepreneur kon jox suñ mbay sëy mi nga xam ne moo yor liggéey bi mu wax ci turu liggéey bi bu koy noonu gën a tënkoo rek. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. yi tuub ci kàddu yi ñuy yëkkatu kàddu yi sëñ Mouhamadou Bachir Mbacke yi rek doyoon na waaye gannaaw daf ñu cee doole ñu dara ñu ba yëkkati ay kàddu yi nag kàddu yi cant la ak sàkku ñaan ndax liggéey bi daf koo bàyyi suñu loxo sequñ ko kenn te bim ñu koy joxit lim ñu njëkk a wax laata ñuy defar devis ak di xool lépp
def ñu ma na nga xam ni yaa koy liggéey seqoo ko kenn loolu nag ci liggéey sëñ Muntaxa bu toll nii ñun li ñuy def mooy jàpp ni jomb nañu kon lu ñu war mooy di seede ci mbooloo bi ne insha allahu taala lépp lu nga xamante ni liggéey bi ci xam-xam ci kàttan ci lépp lu mu aju ak ci xel ak ci xalaat duñ ci desal dara ci taxawaay di ñaan rek ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax ba li nga xamante ni dénk nañu ko suñu borom dimbali ñu ba ni ko seeni borom bëggee ñu amee ko ne kawe njort waaw ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax ndax liggéey bi xëy na am na luñ ci xam waaye sëñ Bass doyloo gi ñu doyloo dafa jéggi dayoo ndax ànd bi yàgg nañ koo liggéey yàgg nañu saqi liggéey waaye fi ñu ci agsi tey moom wax dëgg yàlla kawe na suñu njort lool waaw ñu fas yéene nag ni mu nga xam ni ñore na ko ni ñu nit noonu lañu ñoree ndax liggéey Sëñ Muntaxa bari taalibe ñu doole leen ci dara lu mu tuut rek kala ko defal amoo fayam kon di sant sëñ Mouhamad Bachir bi nga xamante ni moo ko teg suñu loxo bu baax a baax di jaarale cant gi ci moom muy wéy ci mbooloo bi yëpp rek waaw di ziar bu baax sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadr di jégalu kaddu yu baax a baax kaddu yi sant la daal ak di sàkkuy ñaan loolu rek la waaw jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. jërëjëf sëñ Mbaye kon sëñ Moussa moo war def ñaan waaye balaa ñaan rek sëñ Bachir bi ñuy wax sànq daa am nu ñu junjoon te xawoon ko xelam xawoon ko fakk ndax am na nu ñu junjoon sëñ bi ne woon maa ngi ciy ñëw. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala ma ngi jégalu bu baax moo dem dafa yàlla ko bind ci ak matadi waaye sëriñ Muntaxa bi ma fi demee ci tabaski gi di tabaski bi teroo rek ma wax ko ne ko liggéey boobu ma doon wax dama saa bëgg a jëm ma bëggoon sàkku nga wutal ma ak ñaan te jàppal ma bisu tey bii di ñaar fan ak juróom-ñaar ba ma génnee di dem ndaw woo ma ne ma ñëwal wuyu sëriñ bi ma daal di dellusiwaat fi ma ko fekk mu toog dafa daal di jël ab saak boo xam ne dafa ma ne di ñaar fukki million ak juróom-ñett moo ci nekk mën naa tàmbali liggéey bi booba sëñ Moussa Mbacke doomi sëñ Moussa mi ngi toog ak sëñ Jibril ak Cheikhouna si ma jóg taxaw ne leen mbokk yi maa ngi leen di seeral ne liggéey bii de li ñu ci war def lépp sëñ bi def na ko ndax ba ma koy junj ak di ko tàmbali waxoon naa sëñ ko si mi ne ko waxal ma sëñ bi ne ko ak ñaan rek la sàkku ci moom wóor na ma ne bu ma ñaanalee danaa ko tàmbali te dana àgg te dara du ko gàllankoor kon nag dafa mel ne ñaan nga nangu na lañ soxla woon lépp def na ko daaka sëñ daam jóob ñoom itam lañ man lépp def nañ ko ñoom itam daanaka dafa mel ne liggéey bi ku leen ko bàyyi woon dañ ko bëgg a liggéey ñoom rek def nañ seen kam kattan ñeneen ñi seet foofu la ñu nag lii sëñ Alaaji doon wax ci sëñ Basiru mi it sama diggante ak moom noonu la ndax sëñ Muntaxa démb ci guddi woona ma xamal ma ne ma gannaaw yaag Basiru yéen a nga fa loolu doy na sëkk sëñ Moustapha mi maa ko waxaloon sama bopp mu am njiite ci doon cër boo xam dafa mel ne sëñ bi da ko séddoo moom it dafa jàpp sëñ bi bu ngir seen diggante bu yàgg rafet te dara mu seddoo ci diggante bi moom fa jigéen mu wéyee loolu ba njaboot jëpp xam nañ te lépp loo kër loo xam ne kër gi ñu ngi ciy yëngu sëñ Moustapha boo gisee dama ci seen kon looloo tax mu dëgg ay itam ngir teewi sa bis bi waaye sëñ Moustapha dafa woon ne gannaaw yaa nga fa Basiiroo nga fa lépp bàyyi naa ko ci yéen kon nag sant nañ bu baax sëñ Basiiru nag noonu yi ko sëñ Alaaji waxee noonu rek la demee am keroog moom fi sañcee ba léegi fu ma war a féete ci taxawaay féete na ma lépp lu ma soxla boo ko yëgee tax sol naaw dàllam te bala ko summi yi te dafa faju loolu sëñ Ceer na ko xam bu baax sëñ Muntaxa ñëw naa fii ba ne ko sëñ Basiiru maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm waa dëkk bi sant nañ ko gërëm nañ ndax ku mën a jotal la lu ku xewle ci dëkk bi dana soxla aw dàllam bu dee ci dund bi dana soxla aw dàllam bu dee yitte ju mën a faj dana ko faj ànd koog yow ba nga xam ne gannaawul la jàpp na la lam na war a jàpp loolu yi la jàppe kër gi te bu ma jàppee jàpp na kër sa bi gépp te noonu lay doxee ñëpp kon na koy sant te di ko gërëm ñaanal sa borom guddal aw fanam moo ko ay bokkam ak rakam ak magam bañ yàgg fi lool te lépp loo xam ne sëñ bi yéene woon na ko njaboot gi lépp sa borom àggale ko ñoom ci barke bi sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf suñu saa moom daa am xaas yi boppam ci suñu ayib moom kon mënu ñàkk tëj jotaay bi lii nga wax ko mënu ci dolli dara lii nga tey mënu ci dolli dara liggéey bi ñu ko estimé dem na ci 200 millions waaw si liggéey bi daa xam ne bi ñu ko xaymaa ci turu entrepreneur bi koy war gis nañ ne bi ko war liggéey war naa toll ci ñaar téeméer millions kon nag bëgg ñu liggéey bi taxaw ku fi jóge ku ne na nga wut ñaar téeméer millions indi loolu maçonneur bi kese la maçonneur mooy
bu la jël dañu toro kon suñu saa bay moom ñaan xas bu baax rek kon moom daal indi lépp tàllal leen lu yàlla yombal du jafe. waaw suñu saa nee lu yàlla yombal du jafe lépp yomb lépp yomb lépp yomb. si bi sarax ñu kàddu yi soññee rek ndax taalibe yi ku fi jógee sa xel mën a daal di wuti ñaar téeméeri million moom du caaxaan man kenn xamul lu may wax ndax li ngeen wax mënuma ci teg dara. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala soñ julli waaw yow julli ñi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu mboole mbokki julli yi fi teew di nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir mi mu jot leen njabootu suñu bi gépp suñum nuyoo di siyaare sëriñ bu tedd bi di sax ci sëñ Koso mu jot li ñu suñum nuyoo ci moom ak suñu siyaare mu Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafisahullah waraahu wa ayyadahu bi nasrihi di bég bu baax a baax ci tawfeex ju ñu yàlla may ñu ñëw fekke si tàmbali liggéey bii nga xam ne wóoru naa ne la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ci la bokk waaw te loolu nag ku yàlla boole ci nga bokk ci ña koy fekke bokk ca ñay teg xeer wa war ngaa sant yàlla tak teewe gee ku teewe ku ne rek ci ñi teg xeer wi nga bokk waaw kon mbirum yàlla dafa jan te doon lu yomba jariñu mbir la moo xam ne daal li ma ciy digal jullit ñëpp mooy boo gisee alxuraan li misli haasa falyaxmalil xaamiloon lu mel nii tax lu mel nii moo ci lañ war a njëkkante jëm kuy jëf ci lu mel nii nga war a jëf ak lim naan wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisuuna gëppante ci lu mel nii moo ko jar kon yàlla na nu ci yàlla xiir ñoo xam ne de jëf joo ci jëf man jaa bil xasanati falahu xasru amsaaliha sëñ bi dane woon loolu mooy di gën a tuuti ci yàlla li yàlla y fay ndax man jaa bil xasanati falahu xayrun minha kat amul fu mu yem amul fu mu tàmbalee loolu sëñ Tuubaa waaw day na nee na falahu xayrun minha yàlla yemaliwu ko fenn waaw kon ku fab sa alal def ko ci lu mel nii mooy denc sa alal mooy rawale ko la yonent bi daa wax naan ba mu ne ko Aysatu ne joxe naa ci ndawal gi nangam rek a fi des mu ne ko loolee ñu joxe dong la ñu am waaye alal joo def ci jumaa moom dong nga am ak lu ni mel jumaa ak lu ni mel la nga ca def moom nga am ndax moom ngay fekk ëllëg ci sa miisaan kon nag yàlla na nu ci yàlla dimbali te luñ ci def bañ koo gis bañ koo naw te fii muy àgg lu ci waay man lu ne mu di ko def te xam ne boo ko yàlla fayee dana xeeb lu mu ci doon def bi ñuy tax xeer yi rek maa ngi seetlu la arfaani alquran di mu ne maan sax min aayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha wala ñu toll ci teg xeer yi moo xam ne jàkka ji yàlla xamal nañu ne tontu nañ ci alquran waaw kon nag yàlla na yàlla dimbali ba ku ko dégg ku ne nga jëf ci te loo ci jëf lu ne nga rafet ci njort xam ne jëf nga ko fu ko mat a jëfe man nga caa dajeeg faruwa xayrun minhaa jooju sëñ bi wax yàlla na ko yàlla dimbale te nangul lépp te yàlla dimbali ji li sëñ Bass wax ñu tàmbali ko ba mu àgg ci jàmm te bañ a taxaw ba ni ko Seex Muhammadul Muntaxa bëggee mu amee ko ni ba ngeen am ci ndam loo xam ne dara kawe seen yor yàlla na ko yàlla defal rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim amin bismillah tàllal leen amin ya rabbal alamin كل ما يسرته تيسر ناجاك عبدك قديم عبدك مرتديا نيلا يسر لله بخدمة المتين كل حسين رابه فتاه وهاب يا رزاق يا من تجيب وحبنا وكن أماني وكن قلبي وكن وسطي ويميني شمالي يا رب
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا jërë ngeen jëf